asalaamaaleykum gars yi tey yéen a ngi war ci seen analyse Dou Man tey nag ñu fas yéene wax ci ay points yu bëree bëri ndaxte gis nañ ni série bi bañ koy doog a annoncé gars yi waxoon nañ ni 26 épisodes lay durer léegi premier point bi gis nañ ni yaayu Néné moom dem na ci kër ki nga xamante ni moom moo di yaayu Kéba dem na accuser ko léegi ba dafa mujjee na léegi daal na doomam du mën a nekk feefee nga xam ne moo di kër ñoom yaay kii kër ñoom Kéba léegi ñu gis ne kee moom taxawaayu yaay la taxawee léegi ba tax na retourné na daal dem fa nga xamante ni mooy si maada daal ne ko kee Néné day jóge kër ñoom Kéba daal di ñibbisi ndaxte fee mu nekk ne dañ ko fay torturer même pas 2 jours sax ñu commencé di am ay difficulté di fóot ay sërëm ak yu kenn xamul léegi maada ne ko defal ndànk di nga wax noonu léegi si la yaayu Néné tëbee daan ne ko su nekkoon sa doom doo waxee nii xam naa nag meram moo ko yóbbu foofu dinañ xool nag épisode bii di ñëw ñu mu fay demee ba xam ñoom ñaar dinañ waxtaan ba juboo wala duñuy waxtaan. Gis nañ ni tam xaritu Néné bi dem na si ki nga xamante ni moom moo di waa ji nga xamante ni moom moo liggéeyal yaay Kéba gis nañ mu accusé ko ne ko yow da ngay wër si koñ bi rek di def di naan ay Néné kii patati patata accusé na ko nag nee na ko tëgg naa moom combat daal. léegi ñu dem si beneen point si beneen séquence muy séquence waaw ñu demaat si beneen séquence muy séquence yaayu kii muy séquence xaritu Néné bi ak Néné maanaam Sira ak Néné léegi fii wane na ni xarit moom xarit léeg la mën a doon lépp loo am jafe-jafe am na yenn yoo xamante ni sax doo ko mën a wax ak sa yaay wala sa papa moom rek nga koy mën a waxal gis na ni wax na ko ne kee rek na situation bi ba almaami mu jur tëdd ak ki nga xamante ni moom moo di tuuti léegi ba almaami doon na ko expliquer tam jabaram bi mais jabaram mënul gëm loolu xëy na dafa fiiraange moom mooy ëllu nekk te Kéba tamit moom it dafa fiir ni kee ñu mu tëddee jabaram mais dem na ba ñoom ñaar ñu seet léegi mu xam ni keene kat mu jul tëddee ak kii nii léegi Néné am na li nga xamante ni moom mooy lii tax ñu respecté ko muy ndawam léegi dem nañ ba xam ni keekat gambien bi tamit xam nañ ni nekkul moo ko violé woon lu mu ko waxoon naan ko violé wu ma gars yi xam nañ léegi lu dëgg léegi dem nañ ba ñoom ñaar ñuy baalonte ak léegi ba Kéba jël na sër bi lem ko jox ko ki nga xamante ni mooy Néné nee ko dencal lii fu xamante ni yàq sori na ko ba nga xamante ni nga def ko loolu sa trophée nga def lii daal sa trophée te man maa ngi génn ba kenn waxati maada mooy merc réseau ma digaale ko ak moom kon mbokk yi tey fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di ñaan ngeen abonné bés cloche de notification bi pour vidéo buñ jot la buñ dugal la ngeen mën see jot incha allahu taala di leen waxtaan ngeen aimé vidéo bi pour mën ñoo motiver waaw ñu leen jox dig daje si beneen épisode Dou Man wala si beneen analyse si yeneen série merci beaucoup